bu baax a baax a baax a baax ndax yéen kat da ngeen bàyyi lépp nag seen caravage bi ndax mobilisation bi fi amul fenn nag ci ñuy jaar Sénégal ba tey di ko wër ci biir zone yi mën nañu wax sax ne bii mobilisation di am ba tey Sénégal fii ci département de Mbacké c'est la première fois ci waxtu gi ñuy mobiliser lu toll nii ci ay doomu aadama ci weeru koor lii histoire daf koy retenir ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee waaye dama leen bëgg a laaj benn laaj rek ngeen tontu ma ci ku leen defal lu ngeen ko mën a fay lan ngeen koy wax ku leen defal lu ngeen ko mën a fay lan ngeen koy wax kon nañu wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li waral kaddu gi nag dinaa ci ñëw léegi ci kanam ngeen xam fan laa sukkandiku pour wax jërëjëf Serigne Touba mbokki Mbacké lii ñu am fii tey ci waxtu gi xaalis defu ko lan rek ko def mooy gam-gam gi ñu am ne projet bii ñu tax ñuy sonn tax ay nit dem ci kasu ñu leen di masawu tax ay nit am ci ay gaañu-gaañu di leen di masawu gëm-gëm googu ne projet bi mooy defar Sénégal te Sénégal dee seen xol moo tax ngeen toog fii ba heure bii nag seede fii tey bi ma nekkee kaso ga ñi jóge Touba mosuma leen xam mosuma leen gis mosuma leen tegante ak ñoom loxo ci département Mbacké bii diggante Mbacké ak Touba ñu ñëw seet si ma ñëwaat foofu seet si ma xam nga nu mu toll. loolu nag dama koy jàppee cofeel bu dox sama diggante ak yéen te xëy na sax mu nekkoon ci yéen te mosu leen am occasion wan ma ko ma dem ba am jafe-jafe caabi fett ma gannaaw ngeen ñëw di ma fa wettali te li tax ci fànn woowu ma ne jërëjëf Serigne Touba ñi ko doon ñëw yëpp bu nekkee ne alxuraan mokkal nañ ko nuñ ko mokkalee fii Touba Serigne Touba lañ ko koy sante ñi ko doon ñëw di ma naan wa makarna makran wa makran wala hum laa yash'uruun ñooñu xam nga lu tax ñu doon wax tey te fii ma taxaw tey xam ngeen lu tax ma ko doon wax li ma ko doon wax te njàng bu ñu njàngee fii mu mokk ñu ñëw di ma ko wax di ma ko feeñ fàccal pour ma gën a mën a toog muñ ci kaso gi foog naan tey ku ne teg nga ci bët ne jaxran kon nañ ñëwaat jërëjëf Serigne Touba balaa may gën a sori nag damay nuyu sang bu tedd bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam li ñu namoon a def bu ñu duggee fii mooy dem ziar ko ndokkali ko sakku ci moom ay ñaan ndax taxawaayam Sénégal ci jàmmu Sénégal ak ci jàmmal Sénégal ku ne teg nga ci sa bët bu Sénégal jaaxlee tey ci ñuy njëkk a dégg bokk na ci sëñ Mountakha kon yàlla ko yàlla may wér may ko gudd fan lool te su ma ko santee rek santaale na kilifa diine yëpp biir Sénégal ndax seen taxawaay ci biir réew mi te rek bokk na li tax mënuñu koo gis sëñ Cheikh Thioro mu ko doon wax ndax yónnee woon nañ ko pour gis ko waaye nu mu pattu ci weer bu tedd gii lenn rek ko yiital mooy nu mu ciy profité pour gën di ñaanal Sénégal ndax mu bañ a tabi ci guutal kon noonu la ñuy gërëmee xalif généraux yi Sénégal yëpp di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen gudd fan lool ak wér gu yaram gu dëgër di nuyu tamit xalif général Baye Fall yi xam ngeen ne ko ne Touba wax liggéey duñ ko liggéey nga wax Baye Fall yi ndax sëñ Serigne Touba sëñ Mame Cheikh Ibrahima Fall moo ko leeral wala ñëpp xam nañ ko ci yoon wi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen santaat bu baax a baax a baax jërëjëf Serigne Touba di leen waxaat ne ñu ngi nuyu baax a baax xalifu Mbacké sëñ Abdoulahi Mbacké mu sëñ Mamor Mbacké xalifu sëñ Mamor Diarra Mbacké ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp kilifa
kilifa diine yooyu yàlla may leen gudd fan may leen wér-gu-yaram ba taxawaay gu ñu am biir Sénégal yëpp te ñu nekk ay murit ñu nekk ay tijaan ay xaag ay laayeen ay loomanti lim taxawaay googu ñu gën ko mën di wéyal ndax bokk na ci liy sauver Sénégal bu ñu demee bañ waaj a tabi ci guuta dama wax sànq ne ku la defal loo ko mënut a fay dañ koy ne jërëjëf Mbacké gii ñu nekk am na ay jafe-jafe yoo xamante ne am na yi ci commencé am saafara te mu doon saafara ci ay jafe-jafe yu nekk Sénégal te sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Mame Mor Mbacké ñoo ci am taxawaay googu yal na leen yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram ma bëgg ci cité rek université bi fi nekk mu bokk ci université boo xamante ne tey buñ fi dee jàngal lu ñu fiy jàngal te mu am ñu doon jàng fii arab mënu joo dem beneen université bu ñu génnul bitim réew loolu ci ñu ngi koy faj fii ci Touba te seen vision bu sori moo ko waral ñu boole ci nag di fi jàngale mbéy moo xamante ne département Mbacké mii luñ fiy béy gerte bu mbéyum gerte tumurankee rek loolu mën na nekk saafara goo xamante ne ñun bu ñu ñëwee ba def ci mbéy mi liñ ci war a def war nañ mën a weeru ci li ñuy jàngalee foofu ci université boobu pour soxla réew mi moo tax béykat yi nga xamante ne ñu ngi jënd am ay seeni ji di am jafe-jafe jaay ko ndax seen gerte am jafe-jafe jaay ko ndax gerte gi baaxul dinañ leen wax ne bu ñu ñëwee seen semence dina gën a baax engrais dina leen gën a yomb ndax mënuñoo am ay phosphate bu ñuy defaree engrais ICS bii di ko defar ñu amaat yeneen phosphate ci ndendoor yi ba pare am problème mu engrais pour béykatu Sénégal ñuy jëndee saako engrais lu mat 20 000 25 000 dem 30 000 loolu bu ñu ñëwee incha allah rabbi dina jeex. Touba fii dégg naa benn waay ñëw fii keroog nekk 12 ans nekk fi premier ministre nekkaat fi ministère de l'économie et des finances naan su ma ñëwee dinaa régler problème ndox bu xamoon waa Touba mi ñu ñore xam ne ne wax nañu ko ne yow foo nekkoon ba defoo ko boobu ba léegi ku toog 12 ans deful bu la nee jox ma 5 ans dinaa ko def ndax dañ ko gëm kon bu ñu toogee fii yaakaar ne mën nañ leen a nax xam ngeen ne yéen leen di nax ndax yéen leen ëpp xel fuuf gën leen a sérieux fuuf gën leen a xam ni jamono di doxee fii la toog ne su ma ñëwee problème assainissement Touba dinaa ko réglé 12 ans yi fi nekkee lu tax réglé woo ko kon bu ngeen bëggee loolu dénk leen ñu xool ñun ñoo leen wax ne ñun ñooy régler problème mu assainissement Touba ñun ñooy régler problème mu ndox Touba ndax ñoom ñu toog ak bu ñu toog ñaari mandat réglé wuñ ko di ci beneen mandat bi di ñëw ñoo koy réglé kon nañu puus ne jox ñeneen ñi ñëw muy ñun ñii ñu wan leen ne mën nañ ko def ci lu gaaw a gaaw ndax affaire bi nag du affaire dama affaire sérieux lay laaj ak volonté politique boo xamante ne man ak ñi ma àndal am nañ ko ba mu mat sëkk. waa Mbacké amuñu seen fay kon tàccul leen seen bopp bu baax a baax seen mobilisation bi ça restera dans l'histoire de ce pays là te taarixu Sénégal dina ko bind di dootu ko fàtte. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay di leen jaajëfal bu baax a baax. ci li ma doon wax sànq ne bu la nit defalee dara te mënoo ko fay dañ koy wax jërëjëf am na ci yéen ñoo xam ne gis nañu sama photo bi ma demee Mayumba ma dem ci teen bi sëñ Touba doon defee den jafee di ko naanee ma tànq ji ci seen an dafa am li ma bindoon ci kayo ci feuille ci publication bi ma defoon Facebook 2018 la woon boobu xalaatuma ne dinaa dugg kaso ma ne ñi ko andi woon fii de xamoon nañ ne ci weetaa lañ koy andi jàppoon nañu ko ne dañ koy toroxal moo tax ñu andi ko fii mais ndekete yàlla foofu lay jaare yëkkati ko ba abadan daayiman
ma toog 2018 jàll 2019 jàll 2020 jàll 2021 jàll 2022 jàll ba 2023 bat ma dem kaso fàttali ko ne loolu jàngat la war a doon ci man te loolu bokk na ci li ma jàngee Sëñ Touba ba mu ñëw ko sama kaso maa ngi nii tey taxaw seen kanam ñi ma doon tuumal di doon tuumal ñi ñu àndal ñooñu raxasaat ba ñu set wicc ñi yàlla ak ñi yàlla raxasee Sëñ Touba ba mu set wicc ci tuuma yi ko noonu ñu doon tuumal ba yóbbu ko maa yomb jàpp ne dañ koy toroxal fekk ñu koy yàlla koy teral kon jàngat bi ñu mën a jàngat ku toog yaakaar na boo nekkee murit rek yaa ëppale wal ci Sëñ Touba yaa ngi limité Sëñ Touba yàlla daf ko yónnee ci ñëpp te njàngaleen bi ku ci xool am loo ci jàngee julit chrétien ak leneen la ci yem ku ci jàng di nga am liñ ci jàng njëriñ loo xamante ne wallahi azim di nga xam ne boo toogee jamono dina la jàngal ndax yiw rek la doon woote yàlla rek la doon woote jom ak liggéey rek la doon woote du ma jeexal nag sama wax ji te sant ma nuyu kilifa xalif généralu bu sobee ak xalif généralu gaawaan ñi nga xamante ne moo doon wax sànq dama leen kiiwul ak waa Daaru Salaam kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax xam naa mobilisation yii nag moo tax waa nguur gi commencé wax deuxième tour dina am xam nga li ngeen xamoon mooy ñuy dem élection opposition di wax deuxième tour mais fu mu nekk nii waa nguur gi ñooy wax deuxième tour ñun nag demuñu deuxième tour premier tour lañ koy réglé premier tour lañ koy réglé te yéen waa Mbacké am ngeen ci wàll gu réeréeréy te seen mobilisation bi xam naa lancement kese la film bi ñëwagul asalaamaaleykum wa rahmatullah